teel tànk yi na am ku téye tànk yi Matar teel leen ko tànk yi bàyyi waaw teel tànk yi rek. C'est une bonne initiative. Ce sont des jeunes qui sont mis avec leur propre fond. Qui sont mis jox leen beñe bi ñu barkeelu ba suur aja ku baax barkeelu waaw barkeelu lekk leen bu baax a baax. kii de jox naa ko waaye moom nangu na leen. waaw après dina kii dinañ fexe mu xewlu bu sangoo ba pare ba féex.